ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين رب السماوات ورب الأرض رب العرش العظيم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الحق باليقين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم محسنا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokki jullit yi ñi ngi sant yàlla suñu boroom subhaanahu wa ta'ala cant goo xam ni moo yelloo màggaayam, di dimbandiku ci moom, di sàkku njéggal ci moom, di daw di làqu di sàkku muslu ci moom suñu ay bakkan ak suñuy ñaawteefu jëf ak ci seytaane. ñu xam ni képp ku yàlla defal tawfiq ba gindi ko, kenn mënu koo sànk, kenn mënatu koo réeral. waaye ku yàlla seetaan maandu ci moom ba mu sànk, ba mu réer, ba mu tarxiis, kenn mënu koo gind ku dul moom. ñi ngi seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom, dee su ko bokkaaleeg lenn wala dara. di seede ni Muhammad jaamam la, ndawam la, moo ko yónni ci ñun, salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. yéen ñi nga xam ni gëm ngeen yàlla akub yonenteem, na ngeen ragal yàlla dëgg-dëggi ragal, te mooy nañ ko ragal suñu kemtulaay kàttan, fattaqullaha mastata'tum. ngallawaay bu leen faatu lu dul ni fekk na ngeen gëm yàlla, jébbal seen bopp seen borom subhaanahu wa ta'ala. yàlla na yàlla faat ñu ci lislaam ak ci liimaan. yéen nit ñi, ragal leen yàlla seen borom subhaanahu wa ta'ala, moom mi nga xam ni moo leen bind ci benn bakkan, te mooy aadama alayhi salaatu wassalaam. wa xalaqa minha zawjaha, mu bind ca soxnaam soosu ñuy wax Hawa, daat cay soqee ak njaboot di góor ak i jigéen. nañu ragal borom bi subhaanahu wa ta'ala, moom mi nga xam ni suñu lépp danañu ko laaj bu ëllëgee, moo xam ci mbokk gi la, moo xam ci lépp lu mën a doon. te borom boobu nag mi ngi ñuy fukklu, di ñu bàyyi xel, di ñu contrôler, dara ump ko ci ñun, dara du ko réer ci ñun. kon nañ ko bàyyi xel, ragal ko dëggi ragal. képp koo xam ni gëm nga yàlla akub yonenteem, daa di ragal yàlla, te mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi, di wax wax ju jub, doo wax wax ju ñaaw, doo def lu ñaaw. saa bu rëccee ba nga wax ko wala nga def ko, nga gaaw daw tuub dellu ci sa borom subhaanahu wa ta'ala, xam ni dalaa rëcc waaye teyoo ko. ñi nga xam ni de loolu mooy seen jikko, mooy seen melokaan, suñu boroom dana defar seeni mbir fii ak ëllëg, jéggal leen seeni bàkkaar. nañu xam ni képp koo xam ni topp nga yàlla akub yonenteem, yow yaay ki texe tey ak ëllëg. mbokki jullit yi, ñu xam ni wax ji gën a dëggu, gën a jub, gën a jaar yoon, te dara melut ni moom, mooy téereb yàlla bi subhaanahu wa ta'ala. waaye ñu xam ni njub yi gi ci gën a jub, gën a tegu ca yoon, te dara melut ni moom it, mooy njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te moo di sunnaam. waaye mbir yi ci gën a bon, gën cee yées, gën cee nekk musiba,
mooy lu ñu sos ci diina te moo di bidaa. ñu xam ni lépp lu ñu sos ci diina bidaa la te bépp bidaa cànkute la te loola bu ca boroom gaawut jóg ca tuub dellu ci boroomam safara la koy jëme. yàlla nañ ci yàlla musal. mbokk yi ci pas-pas nañu ragal yàlla te dëggu ci suñuy wax ak ci suñuy jëf te ut àndandoo yoo xam ni ay àndandoo yu dëggu lañu. yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. yàlla nañu yàlla yërëm. nañu bokk xam ni àdduna bii kërug romb la. ab romb waay la rek bu ñuy romb jàll. waaw dañ fiy jaar rek jàll. kon ngalawaay fi ñuy jaar jàll bu ñu yàqal fa nga xam ni ëllëg mooy kërug dëgg ga, mooy kërug sax ga, te mooy alaaxira. na dunya mamar wa anna al axirata al maqar. loolu nañ ko bàyyi xel mbokk yi. ñu xam ni àdduna bi borom bi subhaanahu wa taala dafa ñu fee indi teg ñu fi, waaye nañu xam ni kër la goo xam ni dafa fees dell ak i coona ak i fitna ak i naqar ak i jafe-jafe rekk la feese. loolu nag borom bi subhaanahu wa taala daf koo def ngir nattuñu ba xam, mu nekk examen ci ñun. borom bi subhaanahu wa taala nee na laqad xalaqna al insana fi kabad. borom bi daf ñoo bind ci coona, kon coona mënta ñàkk ci ñun. loolu nañ ko bàyyi xel. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna bii dara desatu fi. fitna rek, jafe-jafe rek, ay nattu rek moo fi des. kon nañu xam ni laa raaxata illa fil janna. noflaay, neex noppalu mënta am fii de. aljanna rek yàlla nañ ko yàlla defal. ñu xam ne àdduna bi képp kenn ci ñun lu ñu fi mën a gaar ci ay neex walla ay mbégte, nañu xool rekk ñaata jafe-jafe moo ca topp. ñu xam ni borom bi daf koo bind muy kër goo xam ni këru coono la ak i jafe-jafe, waaye niñ ko waxe woon ngir nattuñu ba xam. loolu yépp nag li nekk ci ginnaaw loolu borom bi daf koo def ngir ay xikam, ngir ay mbir yoo xam ni moom xam na ko subhaanahu wa taala. ak képp koo xam ni seetantal nga téereem bi, seetantal sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ni defu ko noonu rek sudan ci ay caaxaan. kon liñ ci war a jànge ci xikam yooyu bokk na ci fitna yooyu, jafe-jafe yooyu, naqar yooyu ñu borom bi binde fii ci àdduna, daf koo def ngir nattuñu ba xam yow mi nga xam ni daf laa nattoo defal la xéewal, defal la ak yaatu, ay neex fii ci àdduna, fajal la say aajo ci yu bëree bëri ba nga xam ni yow daanaka àdduna moom mënta ñàkk jafe-jafe ak loo fi mën a am. waaye nag alhamdulillah, xéewal googu la borom bi defal nattu la de ba xam da ngay sant walla da ngay bew. waaye yow mi nga xam ni àdduna metti na ci yow lool, jafe ci yow lool, dépense jafe la lool, loo lekk jafe la, loo faja say soxla jafe la, mu metti lool, ak jafe-jafe bu mu mën a doon, moo xam feebar la ak bu mu mën a doon rek, ba xam yawit ndax da ngay muñ gëm yàlla sax, walla da ngay murtat, da ngay weddi, da ngay ñànki, da ngay caalit mu ngoog. kon ci ñaari côté yépp rek nattu la, ndax da nga sant xéewal gi la borom bi defal nga delloo ko ci moom, geestu say mbokki jullit jàppale leen te yàlla tax. yow mi mu nattu itam ay jafe-jafe, la war ci yow mooy nga muñ sax te xam ni fii àdduna biiru dara léegi day jeex, dañ fiy romb rek jàll.
moo tax mu ni wa nabluukum bi charri wal xayri fitna. kon loolu lu jar a bàyyi xel la. ëllëg ci moom la ñuy dellu, ñi santoon mu fay leen, ñi muñoon nit mu fay leen. innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. ku muñ ak fayam dara tollut ni moom, amul lu ko gën a màgg. yàlla nañu yàlla boole ci muñkat yi dëgg-dëgg. bokk na ci yin ci war a jàng itam mooy day tax jaam bi ab xolam fees ci borom bi subhaanahu wa ta'ala, waaye tiitaange googu tax mu daldi jëm ci boroomam subhaanahu wa ta'ala, xam ni jafe-jafe yooyu ak metti yooyu dana dañ. waaw dana dañ. àdduna bi jafe-jafe wu la fi mën a gaar rekk na nga xam ni loolu ab nattu la, te xaaral balaa yàgg rekk insha allahu ta'ala suñ boroom dana wuññi, dana dindi njàqare yooyu ak jafe-jafe yooyu su fekkee gëm nga sa boroom, daw nga jëm ci moom, làqu ci moom. ndax boroom bi subhaanahu wa ta'ala nee na fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. jafe-jafe boo gis yomb ca topp. te buñ xoolee ñaari laay yi, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. al usru dafa am alif ak laam, li ñu tudde maarifa. kon ñaari usri yi yépp benn usru la, benn jafe-jafe. mais yusran dañ koo nakiraal, amut alif ak laam. kon benn jafe-jafe su ko ñaari yomb séqee, waaye xel war naa dal. kon natt bu ñu la mën a nattoo rek ci ay jafe-jafe, ay mettit fii ci àdduna bi, na sa xel dal, xam ni su neexee dana naqari, su naqaree dana neex. loolu soo ko bàyyee xel rek da ngay féex ba noppi gëm ab dogal. jaam bi su gëmee dogal rek dafay féex, waaye nag su gëmut dogalu borom bi subhaanahu wa ta'ala, kooku du féex. fu mu toll mi ngi fér-féri, du tala nelaw, ab xelam du dal, te coono yooyu yépp wal iyaadu billah boo moytuwut dana ko jural musiba ba bu ëllëgee mu gën a metti. te ñu xam ni jaam bi yaakaar gi muy am ci boroomam subhaanahu wa ta'ala, di xaar mu wuññil ko, dindil ko jafe-jafe yooyu, loolu yéene bu rafet la, loolu ak jaamu yàlla la. suñ boroom subhaanahu wa ta'ala dala ciy bindal tuyaaba. kon loolu lu jar a bàyyi xel la. bokk na ci yin ci mën a jàng itam mooy jafe-jafe yooyu day tax mu puus jaam bi mu daw jëm ci boroomam, wéeru ci moom, tuub dellu ci moom. ndax doomu aadama yi kat am na ci ñoo xam ni su fekkoon saa su ne day neex rek, wallaahi duñ musa xalaat seen boroom, duñ musa bàyyi xel seen boroom. moo tax léegi suñ boroom musal leen ay jafe-jafe ba seen xel dellu siwaat, ñu tuub dellu ci seen boroom. loolu lu am solo la. moo tax boroom bi ne wa ida massal insaanu durrun daa rabbahu muniban ilayhi. su ko jafe-jafe gaaree dafay dellu ci boroomam, ñaan boroomam subhaanahu wa ta'ala. kon lu ñu jafe-jafe mën a gaar rek nañu tiit, fëx dellu ci borom bi subhaanahu wa ta'ala, waaye bëgg ko, yaakaar ko, ragal ko. jaam bi dafa war a ñor ñaari laaf, maanaam ñaari balance, ar raja wal xawf. su fekkee yaakaar rek moom nga dëkke, loolu mën na laa jural musiba. waaye su fekkee tiitaangeeg ragal rek nga dëkke, loolu mën na laa jural musiba. waaye boo boolee yaakaar ak ragal, loolu mën naa tax nga tegu ci kaw yoon wi ba doo jàdd gauche, doo jàdd droite. kon loolu lu am solo la, lu jara bàyyi xel la. bu ko defee di bëril ay ñaan ci borom bi subhaanahu wa ta'ala, xam ni moom rek mooy ki la ko teg, waaye moom dong, moom kot mooy ki la ko mën a teggil. kon jafe-jafe yi
lu mu rëy rëy rek ab bu mën a doon rek nañu ko jàngate noonu. li boole loolu yépp nag ba tey mooy dafay puus bakkanub doomu aadama bi nga xam ni ab xolam xelam yépp du wékku ci keneen, du yaakaar keneen, dafay wékku ci borom bi subhaanahu wa taala, yaakaar borom bi subhaanahu wa taala, daa di daw jëm ci moom. fa firru ilallah, fëx leen daw leen jëm ci seen borom subhaanahu wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inni lakum minhu nadirun mubin, man kat ab waaraate kat laa, ab xuppaate kot laa bu bir bu leen di waar di leen xupp ngir ngeen daw jëm ci seen borom subhaanahu wa taala. ñu xam ni àdduna bi lépp loo fi mën a ragal da ngay daw daat koy wan ginnaaw. tey jii boo doon dox ba dëgg xalu sawara mu lakk la, da ngay wadd dali fële daat ko fay bàyyi. boo gisoon gaynde nga xam ni ci yow la jëm si, nooy def? doo daw jëm ci moom de, da ngay daw keñ ba say dàll simmeeku. kon lépp loo ragal rek da ngay daw bàyyi ko. borom bi rek dong subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ni soo ko ragalee da ngay daw jëm ci moom. allahu akbar. kon nañu daw làqu ci suñ boroom, wéeru ci moom, ñaan ko mu defal ñu ay xéewal yoo xam ni dootu dañ, waaye ñaan ko mu aar ñu, sàmm ñu, suturaal ñu, fajal ñu suñuy soxla, te xam ni moom rekk mooy ki nga xam ni mooy ki man loolu. ñu xam ni daal njàqare yeeg jafe-jafe yi kenn mënu koo wuññi, kenn mënu koo dindi ku dul moom. waaw jafe-jafe yi bari na lool, bari na lool fii ci suñum réew ak ci bitim réew, ci diggante réew ak réew, waaye ci biir réew mi ci boppam jafe-jafe yi bari na lool. kenn ku nekk rek boo xoolee ci sa bopp xool li la wër danga ci mën a lim yu bëree bari. moo xam jafe-jafey xeex réew ak réew la, jafe-jafey dundu ci wàllu kër yi, jafe-jafe ak njaboot, mu ngoog ilax. waaye ñu xam ni borom bi rekk mooy ki ko mën a teggi. suñu toroxloo xam ni ñun ay jaam lañ, xamaluñ suñ bopp dara, mënaluñ suñ bopp dara bay mënal kenn dara, wéeru ci moom, gëm ko niñ ko war a gëmee, topp ay ndigalam suñ kamtulaay kàttan, bàyyi yim ñu tere. saa bu rëcc amee, moo xam wax la wala wala jëf, ñu xam ni dañoo tarxiis, gaaw tuub delluwaat ci moom, ñaan ko mu jéggal ñu, xam ni mooy rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma, mooy aalimul xaybi wa shahaada, di faatiru samawati wal ard, di rabba kulli shay'in wa malika. loolu de suñ ko defee suñu àdduna dana neex, bu ëllëgee mu rawati. waaw kon nañu xool rekk ñaata nit a fi feebar boo xam ni dem nañ ba ñàkk yaakaar ni dootul wérati, borom bi subhaanahu wa taala daat koy wéral. ñaata jafe-jafe ñu gaar, borom bi subhaanahu wa taala daat koy saafara. kon bu ñu ñàkk yaakaar, bu ñu naagu ci suñ borom subhaanahu wa taala, nañu daw jëm ci moom, xam ni loolu mooy suñu yiwu tey ak suñu yiwu ëllëg. bu ko defee li nekkoon jafe-jafe wala metti day daal di wëlbatiku nekk xéewal, nekk ay yomb nekk ay neex yoo xam ni du ñu jural mbewte, waaye tuyaaba la ñuy jural, ngërmaaney borom bi subhaanahu wa taala la ñuy jural. allahuma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان
واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم فرج كرب المكروبين ونفس هموم المهمومين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.